le 25 novembre mbokk yi Jandeer production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2 mu war a nekk lamb ju rëy ci arène nationale en live pay-per-view ngeen koy am ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee waaye nag mbokk yi Jandeer yemul foofu ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la amateur 5000 francs annexe loge 7500 francs loge mu ne 15000 francs ciy Jandeer production le 25 ku ñëw arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan bu baax a baax ndax tey li tax ma ne xam nga seen xel dal na mooy tey daa am lu ñu doon jooy te yaakaar naa xam nga lu ñu fàng moom kenn du ko jeex moo tax seen xel dal na bu baax a baax li ci des kay mooy comme ni ko Baba waxee rek ñun amatul lu ñuy def nañ ko mooy liñ man mooy entraîné nañ préparé nañ li ci des mooy autorité Thiès yi am na ñu ñëw am na ñu ñëwagul ñi ñëwagul nag ak maire yi li leen di demandé mooy nañu jëndal ay bologu billet nañu jëndal ay bologu billet ngir yàlla may ñu ay carte parce que tamit xam nga Modou Anta am na supporter loolu kenn waxatu ko mais tey saa su ne lii toog moo ëpp fuuf li nga xamante ni moom mooy dem kon tey jii nii message boobu ñu ngi koy lancé képp kuy autorité Thiès képp ku traité Thiès di taw sa loxo ñu ngi lay woo nga jëndal suñu bologu billet ndax kenn ku ne gis na supporter yi li fi nekk tey te yaakaar naa Thiès gépp ñooy wàcc combat bi ñu am ci ñetti combat muy man ak Boy Jaxaaw ak Kélédor di leen ñaanal ñun ñëpp ñu suñu borom may ñu ndam 100% Thiès indi 3 victoires yëpp Thiès mais nag politiciens yi bonne volonté yi maire yi nañ ci jàpp jëndal ñu ay bloc bi ñu mobiliser Thiès dem daan incha allah indi ndam yi. Modou. waaw d'accord loolu am na solo ñor na la mais aussi Thiès nga amee leen bor parce que bi ngay mujj Ndakaaru da nga fa jële defet te loolu gëjoon nañ ko gis ci yow nga war a takkaat ngembal dellu Ndakaaru lan la ñuy xaar ci Modou. waaw mais sant yàlla bu baax xam nga ndax ci 3 victoires laa jógee doo ko am benn défaite kon loolu sant yàlla la bu baax a baax war a ngembaat nag pour dem mais li nekkoon sunu kanam fàtte nañ ko fi mu toll nii li nekk sunu kanam mooy xam nga le 25 te incha allahu rabi yi xam nga amuñu si lépp lu ñuy sikki saaka wala lu ñuy xel ñaar ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan sunu borom mais ñu wér ak wér la defar ko Alioune Seye 2 waaw supporter yi yëngal ci kaw ba muy yëg suuf gi moom ci kàttanu suñu borom la fa nekk man maa ko fay def incha allah ci kàttanu yàlla te ndam rek laa leen indi incha allah. pour terminer rek Modou pour terminer mooy Modou Anta Alioune Seye numéro 2 Moussa Ndoye yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na foo jaar ak Moussa Ndoye tey nga war a jàmmaarloo ak moom ci caméra yi nii tey mooy doñ seen journée bu mujj ba keroog ngeen di jàmmaarloo waat tey ngay mujj génn ci caméra lan nga koy yóbbante lan. non Alioune Seye 2 moom li ma koy yóbbante mooy dama koy ñaanal rek li ma ko daan wax dama koy ñaanal wér ak wér la di ko ñaanal sama bopp ba bis ba incha allahu rabbi ci kàttanu sunu borom la koy am man maa ko fay def te ndam laa fay jëlee ci kàttanu yàlla indi ko waat. Modou Anta lan la ñuy xaar la 25 sa diggante ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2 ndax ba arbitre sifflé gën seen diggante Modou Anta ñu dagg jëngi ñeme nga dox ci kaw Alioune Seye numéro 2. am na la waxoon nag. waaw mais la ma la waxoon ba léegi génn ma ci. ni la li ci des dama koy côté ba après le 25 te loolu laa la waxoon ni la wax ji yëpp amul solo li am solo mooy après le 25. très bien te après le 25 di nga ñëw ma décoté la li taxoon man la après le 25 incha allah ci kàttanu yàlla. dinaa laaj bul kii dinaa laaj. Pape Mbengue joxal Pape. question bi ma am mooy Modou Anta Gueye la Tigre de Thiès ñu seetlu ci carrière am yëpp fàttaliku ñu fu mu ci tegale defet mu jugee ci Diène Kaïré jël Alioune Seye 2 ñu mën ni Alioune Seye booy xool moo gën a kawe sax Diène am ci amateur yi ñu naan Modou Anta dafa jugee ci defet Diène loolu lan la ci Modou Anta di ko. waaw loolu xam nga sant yàlla bu baax ndax àdduna yaakaar naa lépp risque la loolu day confirmer ni rek loolu day confirmer ni rek man kenn wutalu ma yoon man maay xareel sama bopp te boo bëggee doon dara boo bëggee doon daanaan da ngay daan daanaan te Alioune Seye nangul naa ko daanaanam waaye nag ci kàttanu yàlla bu la 25 incha allahu rabbi su may ñibbi fii victoire laay indaale si
question boobu di bu am solo Alioune Seye le technicien di Waalo ñu gis ko daaw jéeg mu def 2 sorties yu nga xam ni benn bi Kaawa la amee ndam beneen bi dafa dóor Zos mu abandonné mu xewal dóore est-ce que mën nañ xaar ci sa diggante ak moom xeex. dóore dëkk la fayoo ko tas man ku ma dóor ma fay. te waxoon naa ko ñëwoon na ma duma ma ne ko man góor musuma duma. billaay walaay góor duma duma te Alioune Seye moom duma am na nag lu ma ko waxoon comprendre ko nee naa ko yow fi mu toll nii da ngaa neex da ngay nelaw mais Alioune Seye kot laa koy jox te bis naa ko fàtt du puus du paas. jërëjëf mu doon dañuy lay nuyu bu baax a baax di la ziar dañu gis sa dernier combat sa diggante ak Diène Kaïré da nga réservé wu wax ji bariwul woon mu doon da nga koy gis mu mel ni dafa am lu manqué ci moom ba ci sa première jàkkaarloo ak Alioune Seye même chose bi Modou Anta boobu lañ doon gis mais ci diggante bi changement dafa am changement bi lan moo ko waral Modou Anta dafa liggéey ba sentir boppam wala dafa am lu ñu téye Modou Anta changement bi lan moo ko waral Modou Anta. kontaan naa de baat Serigne Bamba Ba. changement bi confiance bi ngay dégager Modou Anta. waaye Lamine man xale bu tuuti laa. àdduna man xale bu ndaw laa. àdduna parfois ay problème mënut a ñàkk wala nga nekk ci dynamique boo xamante ni doo comprendre mais man après combat boobu noonu dund naa jafe-jafe yoo xamante ne ni xam nga maag yàlla rek ñoo ko xam. képp ku ma jige nag xam nga ne man maa ngi woon ci ay jafe-jafe. barke alxuraanu karim bàyyi lamb laa gënoon a jige sax kon na lamb billaahi wallaahi talaay man demoon naa ba bàyyi barke alxuraan sama benn booy Pa Ndiaye anta deux moo ma fekk suñu kër ma toog mu ne ma mbër ma ne ko man ma yow da ngaa am cër ci lamb ji xale bu ndaw ma jugal ñuy àndi entraîné ji xam nga ba yàlla dogal xam nga après xam nga ma déggaat waxi ñenn ñi xam nga commencé à takkaat samay jaaji mais Lamine man gaynde laa barke alxuraanu karim gaynde laa te le 25 lañ koy confirmé incha allah ci kanamu Alioune Seye. beneen affaire bu ma seetlu 2013 laa ko gëj a gis ci sa combat ak Lac Rose moom mbooloo bi ma fekk fii ci sa open presse loolu gëj na fii ci Modou Anta même sa combat ak Baye Mandione bi nga defoon 2018 lu mel ni amu fi lan la Modou Anta defaat ba convaincre Thiessois yi ba ñu ñëwaat nekk ci ginnaawam. Thiessois yi dañ maa xam nañ lu ma capable parce que dañ maa topp mbapat ba arène xam nañ ma bu baax a baax xam nga fan lan lañ doon wax mbër demal nga liggéey boo liggéeyee bi ay mbër mënu laa daan moo tax te xam nañ ni seen mbër liggéey na kon ndam li incha allahu rabi ci kàttanu yàlla billaay du Alioune Seye boo ma koy tere indi Lamine le 21 xoolal bakkan bi laay joxe billahi wallahi waxuma ko pour ay neexal ay supporters war a dara xam nga nit buy wax lu muy gëm sax dañuy yaakaar nday naagu mais maag Alioune Seye 2 li ma ko waxoon ba arbitre bi soufflé bu ma nee ko taral bu ma ko awloo mu aw fa kon samedi mën nañu gis combat bu metti wuy ma kon samedi mën nañu yaakaar ni Alioune Seye dina dund lu raw li Yékini Junior dundoon. Alioune Seye dañ ne daa mën a xeex dañ ne daa mën a bëre le 25 lay leer Alioune Seye bu mënee xeex na ma rey man bu ma ko jekkoo boo jàpp ko wallaahi azim laala bu ma ko dee taral Alioune Seye dina xam ne liggéeyu moom doo xeex Modou Anta combat bi mu nekk à domicile ngay dem fekki waa Dakar di bëre ak ñoom ñu gis ginnaaw Alioune Seye numéro 2 ñi fa topp ku ci mel ni ñoom Lac de Guiers ñoom Balla Gaye ñoom Sa Thiès di ko dar di ko teg lu méttee métti ndax du xaw a diis yow man yàgg naa bëri ji te gisuma sax ku ma bokkal ndey ak baay man billahi wallahi talaay lan demee tabaski dama naan gàddu sama saak dugg ci séeréer si su may ñëw nagam lu ne laay indaale te boobu ku ma gis sax ku ma bokkal ndey ak baay rawatina nag booy bëri na xoolal mbooloo Thiès di ma topp man bu ma Thiès toppee rek xoolal waaw lu ma sama bët may sama fit du ma ko xañ ñi ngi sa ginnaaw ñi ngi sa ginnaaw waaw Modou ñoo lay ziar bu baax Modou ñu gis sa première jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye ñu bari bi ñu seetaanee image yi ñu ni Modou Anta bëriwul woon diggante bi ngeen defaat jàkkaarloo ñu gis beneen Modou Anta bu bees côté jàppale xelam da cee dal ba tax mu mën a indiwaat beneen état bi wala lan la dama liggéey billahi wallahi talaay dama entraîné Alioune Seye wax naa ko keroog suñu jàkkaarloo bi nee naa ko li nga foog daanu ma ku ma bëgg a daan da nga yor doole ji wow koŋ
damaa ndekk mbuur làqatu foofu sama coach lu ma teg lu métti may jóg 3 heures du matin di entraîner ba 6 heures tegaat ko ci xoolal 8 heures billaahi ba 11 heures tegaat ko ci 6 heures man ba tey rek damaa demoon entraînement barke alxuraanul karim damaa liggéey ba oos xam nga waaw masali fekk ma fa tamit jàppale ma yëkkati 2 millions jox ma ko yee sama xel gën a dal ma gën a yokkaat doole ñoom Ablaye Dieye ñëw kon ñeneen ñoom ma lay ñëw xam nga li ma expliqué ñeneen ñi ci des nag xoolal ñu ñëw Yankhoba Diattara kaay nga ñëw jënd ci sunu bologu bii Idrissa Seck kenn mënu koo fexe ba gis ko te Thiès am leen seen fulle bopp lamb affaire gox la bu ngeen di jóg Thiès ngeen di représenté déglu ma message bi maa la koy lancé man nga ko wax waaye mën naa ko wax na ngeen am seen fulle bopp lamb affaire gox la bu ngeen jógee Thiès ngeen di représenté Thiès ni ñu ko doon tuddee di tudd Idrissa Seck noonu lañ lay tuddee di tudd Thiès di tudd say naw lay mbër nañ ñëw jàpp ci buñ ci jàppul buñ leen soxlaa buñ leen gis lu toll ni ay maire di fi indi ay enveloppe 100 000 francs 100 000 francs lan la man 100 000 francs daa mën a loué sax benn car lu toll ni ay maire di ko fi indi xoolal boo leen mënta jënd billet bu fi benn politicien jaarati mën na faa c'est ça le problème Malay ñu ngi koy sant Malay Diop ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant Ablaye Dieye bu baax a baax di sant Mouhamed Ndiaye bu baax a baax xam nga li may di sant Ousseynou Diouf xam nga li may expliqué non ñoo nan ñëw xam nga li may expliqué nan ñëw laay sant bu ñëw xam nga waaw di sant ay Omar Diouf docteur Ndiaye tamit ñu ngi koy sant di sant tamit waa Soleil Levant saa neex amuñu fayam parce que bi affaire yi demee ba dëgër moom la ñu woo mu teg gars yi pression gars yi génn xaalis Ablaye Diouf ñu ngi koy sant Dame Sène aw ma fayam jàpp na ci combat bu baax xam nga ak artiste yëpp ku lim da ngay juum xam nga di sant tamit service d'ordre bu baax a baax sama fan si club bi booy ndaw yi xam nga fan yëpp ñu ngi fan le 25 novembre mbokk yi Jandeer production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2 mu war a nekk lamb ju rëy ci arène nationale en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee waaye nag mbokk yi Jandeer yemul foofu ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la amateur 5000 francs annexe loge 7500 francs loge mu ne 15000 francs ciy Jandeer production le 25 ku ñëw arène nationale xam ne boole na ay ndaanaan dëggantaan